nee na am na 16 personnes yu tëdd ak Adji Sarr li ba liir ci kii bi waatal naa leen ne fen gënu rëy boobu fen man mii da El Hadj Diouf masuma jege Adji Sarr ba di ko tëddee te wóor na ma ni ay Bougane Gueye Dany xamuñu sax Adji Sarr c'est-à-dire que ay Abdou Mbow dina benn liste ay Abdou Karim Fofana ay Malick Ndour comme yooyu dañu communiqué xam nga ay Farba Ngom ma lii la ab liste quoi ma ne ñii ñoo mën a fen nañ ba nëb Sonko moom boo ko jegee da nga ne fenkat ba yaram bi day fen fu côté bu ne fen la day raf fen day raf fen lay raf yaram yëpp day raf oto na ma plainte maa koy déglu. Voy a la playa, había subido la marea. Me El Hadji Diouf amul programme Me El Hadji Diouf dañ koy yónnee dañ koy activer pour mu ñu sonal nit ñi pour mu ñu distraire nit ñi. Ça veut dire comédien la mënoon na dem ñoom Sanekh jël ko sax benn yoon comme ça mu jeex parce que je suis sûr que Me El Hadji Diouf film théâtre bu mu dugg série bu mu dugg série boobu série succès lay doon parce que wax yi reetaan loolu rek lay wax. man il m'arrive man duma mës a mer ci Me El Hadji Diouf lu may wax yàlla xam na ko yonent bi xam na ko su ma gisee vidéo Me El Hadji Diouf dama koy déglu juste pour ree parce que li muy wax c'est vrai ne nañu xamul dara léeg-léeg nag bu simmee yëree caay-caay bi bu bëggee nekk juriste dafay joxe ay cours de droit mais dafa mel ni nattu la waaw koor boo gis am na ay nit yoo xam dañ lay wax ni diw ak ay ci lii diw moo mën mais mënam boobu du feeñ ci lan parce que ay caaxaan ak ay li koy distraire li koy yóbbu ci ay caaxaan rek ci la nekk c'est ça le cas de maître El Hadji Diouf donc du ñu perte temps nekk di commenter ay joxi caaxaan yi mu wax seen procédure dañ koy topp dañuy yóbbu jugement ñoo ngi leen di xaar jour jugement ñoo ngi xaar fu ñu jëm ak dossier bi mais tant que ñu ngi ak suñu bakkan tant que ñu ngi mën a taxaw danañu taxaw lépp lu ñu génnee ñu seet bu dee dëgg la ñu leen dëgg la bu dul dëgg ñu ne leen lii du dëgg